bismillahi rahmani rahim suuf si ndakante alquran leeraloon nañ ni suuf si dafa ron forme balla globe la globulaire de la terre alquran leeraloon nañu ko borom bi moo wax ni xalaxa moo bind asamawaati asamaan yi wal arda moo bind suuf si bil xaqi ci dëgg yàlla kafluwul caaxaanul santul kenn caaxaan fawul santul kenn nga fo yu kawiru mooy lëmës yu kawiru mooy taxañ yu kawiru mooy wëndeel al layla guddi gi ala nahaar ci bëccëg bi yu kawiru mu wëndeel an nahaar bëccëg bi ala layli ci guddi gi wa saxar mu tàggat asam sa jant bi wal xamara ak weer wi ku leen kenn ku nekk yajri mi ngi fi yajri mi ngi ci liggéeyam yajri mi ngi daw yajri li ajalin musamman ba dele sàng ala huwa al azizul ghaffar mooy ki man boppam te tedd protéger boppam di jéggale moom borom bi tabaraka wa taala innal ibarati al mustaxdamata façon puri bi l'expression bi nga xam ne moom la alquran utilisé nii moom lañ utilisé fi alquran al karim li wasfil kawni pour melal monde bi ibaratun façon wax la boo xam ne muzhilatun fi diqqatiha l'expression la boo xam ni bu étonnant la bu jaaxal ñëpp ci côté xereñ fa masalan par exemple kalimatu takwir almaskuratu baatu takwir biñ utilisé ci alquran ñu tudd ko ci aay bi hiya min fi'li kawara boo conjugué verbe bi fi'lu bi mi ngi jóge ci kawara laxas na kawara wëndeel na loolu ron la ñuy wëndeel di ko laxas wa yuqaalu bil arabiyati ci langue arabe dañuy wax ni kawara wëndeel na al imamata kaale gi mu wër bopp bi iza lafaha bu ko lëmasee ci lañ jële baatu malfoof suppame nga xam ne ay xob yu ñu lëmas la mu ron ko yaa koy lëmas da ngay wëndeel muy la ma su di wëndeelu waa daaraha mu wëndeel ko baat bi loolu lay tegtale wa kawaral mataa wala nga ne bagage yi lëmas nañ ko daal koy taxañ iza wadia ba'duha ala ba'd ke danga ko tegal ba mu nekk benn jël bu ron mais wa hadal wasf façon melal bi almaskur bii ñu wax nii fil quran xawla takawuri layli ci diggan ci wàllu wëndeel gu ñu wëndeel guddi gi ala nahaari ci bëccëg bi wa takawuri nahaari ñu wëndeel bëccëg bi ala layli ci guddi gi ñu lëmas ko ci wëndeel ko yeta damm na lamb na maalumatin ay information daqiqatin yu xarañ xawla saklil aalam ci côté forme monde bi ci côté forme suuf si aalam di firi monde di firi suuf tey suuf si moo tax ñuy wax wa hasal was melal gi ne dañ ko wëndeel ci kawam laa yumkin du jàpp ne an yakuna sahihan ñu mën ko comprendre illa iza kanat al ardu loolu dañoo jàpp ne suuf si korowéetan dafa ron comme bal kuratul ard wa haza yaani li may tegtal mooy ana korowéetal ardi ndeka suuf si ron gim ron yor forme bal xad warada dikkoon na zikruha ñu tuddoon ko fi alquran al karim allazi nazala fi alqarni sabi al miladi nga xam ne mi ngi wàccoon ci septième siècle wa huna fii yajibu war na kon at tazkir ñu wax nii bi annahu fi zalika al waqti mais jamono boobee alquran da wàcc ci septième siècle kanat al mafahim al falakiyatu idée astronomique biñ amoon ci jamono boobee muxtalifatun ne wóote na lool ak li nga xam ne moo am ci jamono bi boobu ay moyen amul woon léegi moyen yi am na ñu am ci lu ñu leer ek lu ñu yàlla wax bu ñu xaaree seetlu dinañ ko mas a xamee sahaaba yi yonent bi alayhi salaam ak sahaaba yi li leen yitteeloon moo ñu jéem a dindi kéefar ci xoli nit ñi ak bokkaale dugal ci ñoom imaan dugal ci ñoom njub ñu xàll yoon wi bàyyil nit ñi ñu ku ñëwati topp siraatal mustaqim is kaana yoqadu anal arda booba dañoo jàpp ne suuf si ibaratun mooy c'est-à-dire an sathin mustawin benn dal la bu prax wa kulul xisaabaati wa tafsirat mboolem calcul ñi defoon ak explication yi ñu defoon ci wàllu science
kaanat mabniyatan ala asasi hadha al mu'taqad ñu ko tabaxoon ci kaw fondation bi jàpp suuf si dafa ron suuf si dafa plat maase lu lañ jàppoon li ñu gëmoon mooy suuf si dafa plat wa maa hadha ànd li lépp fa inna ayat al qur'ani aya al qur'ani tadammanat ma'lumaati mi ngi am ay information yoo xam ni lam nastati al wusul ilayha mënuñ ci woon a àgg jotuñ ci àgg musuñ ci mën a àgg illa fil qarn al maadi siècle bi passé kese ci vingtième siècle kese ci lañ door a xam yëpp kay falaa lu dee noonu la mën a demee ndax wal qur'anu kalaamullah lu ñëwagul ay siècle yu bër yu jiitu yàlla wax ni mu demee ñu dem ba yàgg jamono dem ba ñëw ñu gis li yàlla wax ni mu demee alxuraan kalaamullaahi la kan moo ñu wax ni guddi gi dañ ko wëndeel ci bëccëg gi mu làq ko ne lu ron la mais yonent bi alayhi salaam moo ñu ko waxal kan moo ko wax jibril moo ko wàcce ci moom kan moo ko wax mu indil ko yonent bi alayhi salaam borom bi tabaraka wa taala moom mi ko yónni quran kalaamullaahi la moo tax mu indi ay expression yu délicat yu jub xocc yu xarañ pour melal suuf si nan la bindoo mooy suuf si dafa ron ba pare bi mu royee taxawul benn place de dafa am lu ñuy wax la rotation dawaraanul ardi hawla nafsiha moom ci boppam day rouler boule bi day rouler que la rotation de la terre am lu ñuy wax la révolution dawaraanul ardi hawla samsi di wër jant bi loolu lépp ndeysaan pour lan ñu mën a am bëccëg mën a am guddi mën a am suñuy at mën a compter mën a régler jàpp ne suuf si tey boule bii ni mu royee boule bu ron la mais dafa am lu ñuy wax la couche linéaire wala ñu ko wax le réseau linéaire la couche de filet dafa am benn mbaal bu lalu ci kaw am téeméeri am junni fiil ak ñeenti téeméeri fiil ak ñeent fukk ak ñeent 1444 lignes la 1440 lignes am na junni ligne ci kaw suuf si ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ay lignes bi loolu amee mu am lu ñuy wax alxutuutu raisiya les lignes principaux dafa am ay lignes principaux yoo xam ne ci la ñuy natti affaire yi ci lignes yooyu dafa am xutuutu tool les lignes méridiens mu am 0 méridien am yeneen lignes yoo xam ni dafa galanu suuf si léegi 1440 lignes yooyu gis nga boo ko diviser par 24 dalay jox 60 lignes cër bu ne day nekkaat 60 lignes ci biir 60 lignes yooyu moo lay jox 60 minutes yi nekk benn 1 heure de temps nga jël 60 lignes yooyu diviser ko par 4 mu jox la 15 lignes am na yeneen 15 lignes principaux encore nga jël 15 lignes boobu multiplier ko par 24 mu jox la 360 lignes am na 360 lignes ci kaw suuf si yoo xam ne principaux la nga jël 360 gis nga boo jëlee 1440 lignes yee 1444 lignes yee nga diviser ko par 360 lignes yi nga da lay jox 4 gis nga moom la ñuy wax matali yi gis nga 4 minutes yu jàll jant bi fenk na ñetti seen ginnaaw gisaguñ jant bi bu suuf si comme day rouler di rouler bu rouler waatee lu mat 4 minutes ñett nekkoon foofu seen jant fenk mu rouler waat yeneen 4 minutes seen jant fenk bu mu am 360 matali muy journée bi noonu lañu rawante alors ligne yooyu mooy tax ñu mën a dund ci àddina bi mën a xam temps bi mën a xam heure bi kañ moo jot ndax 6 heures jot na est-ce que fajar jot na est-ce que julli gee jot na est-ce que digg bëccëg jot na est-ce que fajar est-ce que njël jot na est-ce que yoor jot na ci ligne yooyu ci la heure yi di feeñee mais benn heure mënta jot loolu suuf si mooy rouler moom la yàlla wax ne ñun ñoo ko jël suuf si wëndeel ko jël bëccëg wëndeel ko ci guddi gis nga
taxawal ci digg suuf si une heure muy zéro méridien ligne boobu ci ligne méridien yi nga xam ne moo commencé ca pôle nord ba ci pôle sud ba muy ligne yu gudd yooyu alors ligne principale bu mag bi mi ngi mooy ligne Greenwich mi ngi jaar Angleterre jaar na Maroc jaar Sénégal nga xam ne mooy ligne principale bu mag bi alors yow ba sa bopp suuf si day wëndeelu saa bu wëndeeloo ba sa jant tolloog sa bopp tolloog jant bi yaa ngi ci zéro fekk ña la jiitu woon ca ligne ba mu jàkkaarlool ñoo la jiitoo nañ la mais ña ci sa ginnaaw yaa leen jiitu boo doxee tuuti ñi taxaw sa ginnaaw 4 minutes seen jant fenk noonu la ñuy continuer ba am 24 heures benn journée mat ñu commencé waat beneen journée aywa noonu la rawante moo tax temps bi rawante encore am na ñuy wax xutatul ard les lignes parallèles de latitude nga xam ne moom moo galan suuf si mat na 180 lignes amul nekk ci digg bi ñu ko ligne équateur moo nekk ci digg suuf si boo galanee nga xam ne boo taxawee jublu penku sa ndeyjoor ci côté sud am na 90 lignes juróom-ñeent fukki lignes ci sa ndeyjoor nga taal sa loxo càmmoñ ba ca nord ba fa suuf sa yem am na juróom-ñeent fukki lignes muy 180 lignes ci loolu noonu mooy waral yow yéen ñi nekk ci digg ligne boobu boo dee Afrique ligne boobu ñëpp jaaruñ ci de boo dee Afrique ñi nga xam ñoo ci jaar Gabon jaar na ci kaw ligne boobu bi galan suuf si laa wax ligne équateur nga xam ne mu digg dag suuf si digg bi Congo Brazzaville jaar na ci République démocratique de Congo ñu ko Congo Kinshasa jaar na ci Kenya jaar na ci ligne boobu ak Somalie tuuti la ci cof Afrique ñii ñoo jaar ci kaw ligne bi gis nga ñii jaar ci digg ligne bi seen bëccëg ak seen guddi amul fu muy ëppante même buñ demee ba jant bi dem ci benn tour de contrôle bu ñuy wax jawza bu ñuy wax sarataan nga xam ni am na ñoo xam ne seen bëccëg gi day yàgg lool seen guddi gi gàtt wala suuf si dem ci beneen tour de contrôle bu ñuy wax jat yu nga xam ni ñooñu seen bëccëg bi alors day gàtt loolu guddi gi yàgg du tee ñii nekk tabbi ci ligne bi ñoom amuñu loolu toujours seen bëccëg seen guddi ñooy tolloo par exemple ñun Dakar ma jox la benn explication ci Dakar dañu ci ligne équateur bi ñi ngi nekk ci degré 14 yu tegal 43 minutes parce que ñoom waa astronomie yi bu ñuy natt ay degré am lu manqué degré dootuñ ko natt ay minutes lañ koy natte léegi c'est-à-dire ñun am na 14 degré ak 43 minutes moom lañ soree ligne équateur bi moo waral ñun buñ demee ba mois de juin suñ bëccëg day nekk fukki waxtu ak ñett yu manqué benn minute guddi gi nekk fukki waxtu ak benn yu tegal benn minute alors buñ demee mois de janvier encore suñu guddi day nekk fukki waxtu ak ñett yu manqué benn minute alors bëccëg ak gàtt nekk fukki waxtu ak benn minute parce que ñu lu tax ñun ligne équateur bi tàbbiwuñ ci dañoo romb ay degré par exemple nga dem Màkk tey Màkk tàbbiwuñ ci ligne équateur bi boo demee Màkk 21 degré lañ tàbbi yu tegal 25 minutes kon ñoom bu suñ bëccëg ñoom seen bëccëg dina dem ba yàgg mu ëppi guddi gi lu ëpp 1 heure de temps ak ay minutes naka noonu bu guddi gi nangoo bëccëg bi c'est la même chose naka noonu noo continuer wuti côté nord bi c'est la même chose par exemple nga dem continuer dem Maroc côté yooyu da ngay fekk bu loolu amee seen guddi gi ëppee bëccëg gi 15 heures de temps guddi gi nekk 9 heures de temps loo continuer gën a yéeg nga dem Italie dinañ mat 16 heures de temps bu yàggee nga continuer dem ay Pologne mu jox la 17 heures de temps boo continuer ci yeneen réew yu gën a sori ci penk mu jox la 18 heures de temps fi ne boo demoon tey ay Norvège ay Finlande seen bëccëg day yàgg bu boobaa ba mat 19 heures de temps
guddi ga nekk juróomi minute juróomi waxtu kese wala seen guddi yàgg lool ba mat 19 heures de temps seen bëccëg nekk lan 5 heures de temps nga xam ni jant bi day feeñ même bu fekkee dañoo woor koor gi noonu lay demee tolloog jamonoy tàngoor dinañ woor 19 heures de temps door a dog waaye léeg-léeg mu neex ci ñoom ñu woor 5 heures de temps jant bi fenk jant bi so ñu dog parce que gis na soriwaay bi ñu sori ca côté pôle sud ak wala côté pôle nord mooy waral loolu mais ñi nekk ci ligne équateur bi ñoom amuñu loolu ñi ñoo ci jaar ci Afrique boo continuer dugg Asie Indonésie réew bu ñu wax Indonésie moom kese moo jaar ci ligne équateur nga xam ne am ay gox yoo xam ne bëccëg gi ak guddi gi dañuy tolloon net amul koy ëppale boo jeexalee Asie nga dem Amérique ligne équateur bi réew bu ñuy wax Ecuador ak Colombie ak Brésil ñoom ñoo jaar ci ligne bi mais bu dul loolu ci ay gox seen gox mais bu fekk réew mu dafa yaatu yeneen gox yi ñoom duñu am loolu de mais li ligne bi jaar ñoom ñooy am loolu gis nga yàlla ni mu bindee suuf si moo tax ñu mën a dund ñun di régler suñuy temps suñuy heure suñu bëccëg suñu guddi léegi boo passé Norvège nga continuer boo demee nord Canada wala nga dem ay Greenland wala nord Sibérie nga xam ñoo sëste hémisphère nord bi ñoom jamono bi ma lay wax nii bëccëgu gaa yi yàgg ñoom bu boobaa ñoom dootuñ amati lan guddi lépp bëccëg lay doon boo demee ci côté hémisphère nord bi et sud bi encore c'est la même chose surtout nga dem ay Australie wala New Zealand wala nga dem Argentine wala Chili ca côté sud bi loolu da leen di dal boo continuer nag da ngay gis ñooñu dootuñu amati guddi dootuñu amati bëccëg pendant 6 mois lépp alxuraan leeral na ko ba Zul Qarnayni tukki ci àdduna bi lépp alxuraan leeraloon na ko booba yan appart lañu amoon bu mën a natt loolu kan moo ñu wax loolu kan moo ñu solo lii yonent bi alayhi salaam ci alxuraan yàlla leeral ko kan moo jox alxuraan yonent bi alayhi salaam Jibril moo ko indi ko yónni borom bi tabaraka wa taala moom mi yónni yonent bi alayhi salaam moo ko jox alxuraan mu wax lii te boobu appart amul dara amul loolu mooy waral li ñuy wax la parallaxe solaire ak la parallaxe lunaire mooy dañuy dem ba bëccëg gi yàgg lool nga seen jant bi ci côté nord fekk suuf see dem moo tax nga seen weer bi ci côté nord wala nga nekk fii seen côté bi ci jant bi ci côté sud mu sori sa ndeyjoor ca penku mu génne noonee fekk suuf si moo nekk ci côté nord noonu la ñuy doxe moo lay xamal ni kon suuf si ci boppam day war jant bi toogul li moo lay war xamal ni suuf si day rouler day wëndeelu taxawul benn place ci la guddi gi da amee ci la bëccëg bi da amee ci la yàggaayu bëccëg bi da amee ci la yàggaayu guddi gi da amee ci la tolloo guddi gi ak bëccëg bi da amee ca ña nga xam ne ñoom la liñ sàngam jaar ci ñoom lépp noonu la ñuy dundee te du sensé noonu la ko borom bi calculer borom bi tabaraka wa taala ñu ngi koy bàkk di julli sayyidina Muhammad alayhi salaam mi nga xam ne ci moom la wàcce lii di ko topp ci li nga xam ne moom la ko yàlla yónni topp ko 100% gëm ko 100% gëm borom bi tabaraka wa taala mboolem li ñu yonent bi alayhi salaam solo ñu gëm ko topp ko ndax ñu texe yàlla gindi ñëpp kan moo man lii kan moo defar lii kan moo créé lii borom bi tabaraka wa taala keneen mënu ko keneen defu ko dul moom tabaraka wa taala kan moo ñu ko waxal nii yonent bi alayhi salaam ku ko wax ki ko yónni di borom bi tabaraka wa taala alhamdulillah